Ay yow yàlla def na maa leen dàq rap bandi yëpp laay paakata dof nga booy dinga dellu fan lan mooy buzz maa ngi carrière am naa fan sa dëmm ak tàkk der dinaa yëngal gem bi Lucifer boo may liggéey nii nga dinga dee maa ngi sangu maa ngi jël butéel kan mooy yàlla kan mooy Lucifer gëmmal nii nga say ñaari bët foog nga xalaat foog nga ràññi leen am nga tuur fexeel xam sa bopp bu de bind dong nii nga dem ci toog bàyyi ma nongi mel ni buur toj seen bopp ak makk doom fu ma rabee noppi gaa yi bég takkal jabar nii nga aw ma gis takkal tey suba nee ci blem bàyyi ma dund sama life bi nii heure bu ko yàlla tuddee dina ñëw gis naa ko sàcc sama teeru peer gis naa ko doon dundee ñàkku peer mën ngeen fecc mën ngeen bàkku kay li ma dundoon def ma dëmm tey I will never let anybody to tell me who I am. Nigga, who I am, boy, who I am. Nigga, who I am, boy. Every day I'm hustling. Every day I'm hustling.